محمد سليمان بذربي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بذربي أمزيادي يا لبود نمينا سنسوة يكفي لا شريك له وصدري اليوم محمد صلوات الله في أرض عليه في حزبه كل ذي كلا أدعو إلى الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار والبراء ناجيته جل أهواه وكرمني تكريم هاجم كل من لحن برياء الرحمن فضلي جميل خلف رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ خذ أمة المصطفى عن كل مقصود وكرم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل قوز ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى يا هادي أمرنا يا مالك الملك يا من جل قوز ارحم جميع الورى يا هادي أمرنا موت ما خلقناه من الضرر بجاه أفضل من لله خلجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله ci dugal seen jëm yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci liggéey bi ñu koy sant Serigne bi di ko sant ku tedd bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu koy sant bu baax sant bu amul fu mu yem ñu koy tàmbali waaye amul fu mu yem ndax dañoo dimbali Serigne bi dañoo dimbali Serigne bi dañoo dimbali Serigne bi dañoo dëkkee dimbali ndax lii jafe na lool ci jamono ji ñu toll nii lii ñaqal Serigne Touba fan ci pàkk yu tedd bii di xel koom ñu jafe la ci jamono ndax liñ ci wax yëpp dégg nañ ko ci kon bu nu amee sang bu toll nii bu màggee nii doon Serigne Saliou te mat ko sëkk nag du ñu digal lu toll nii ñu am tawfeexu di ñëw di ko jëm sant rek lañu war a def tey ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér yàlla na yàgg digal yàgg jëf ndax jëfkat buñ ko génnee ci yoonu mu dara du ci des jëf rek moo wóor jëf rek wóor jëf rek wóor kon bu ñu amee ku sang bu tedd bu toll nii mu dëkkee ñoo jëfloo ñuy jëf dañ ko war a sant ñaan mu yàgg te wér ndax yoonu murid moom ku la bëgg a dimbali da lay jëfloo ku la bëgg a dimbali da lay jëfloo te sëriñ bi ci jëf rek moo ñu xiirtal jëf rek lañu kon yàlla nañu dëkkee jëfal ko ni mu ko bëggee liggéey bii moom tawfeex dañ ci am tawfeex bu mat sëkk tawfeex diñ ci am nag damay bàyyi Cheikh Ndiaye mu jottali leen ko yéen mbooloo mi ndax man wax ji am na lu ma ci mën waaye am na loo xam ne mënuma ko ci waaye li ma leen di wax daal mooy képp koo xam ne xalaat nga ma man sama jëmm ji li ngay njëkk a war a def li ma lay ñaan di la ko dagaan mooy nga ñaanal ma sama sang bii di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàgg fi tëggal loolu rek laa leen di man sama bëgg man aw ma benn bëgg-bëgg bu dul loolu mu yàgg ñëw tëggal mu yàgg jëf loolu képp mooy seen bëgg-bëgg aw ma leneen bëgguma dara moom na fi yàgg boobu te yàgg ñëw jëf loolu yàgg jëf kenn ñu ko bëgg barkeel Serigne Saliou ana Serigne Cheikh bismillah salaamaaleykum mbooloo mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Djily mi toog di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm kàddu yi nag comme ni nga ko waxee léegi kàddu yi sant rek lay doon ndax lii nga xam ne mooy liggéey bii nga xam ne moo ñu fi indi woon muy liggéeyu tool yi day mel ni li ëpp ci mbooloo mi dañ leen a wàññi woon maa ngi wax ak sëñ Xaadim bërki démb di ko wax ne ko li ñu wàññi ci ay oto day xam naa ne bu jéggiwul fanweeri oto dina ma jaaxal te yooyu yëpp dañoo bëggoon a ñëw ci li nga xam ne mooy liggéey bi oto yooyu yëpp nag ñu wàññi leen ngir dégg ne ngóob mi dafa jeex ndekete suñu borom mi ngi ñu dencal liggéey bi toll nii ci daara ji
nga xam ne mooy Taysir biñ ñëwee nag tool yi jeex te lii bokk ci tool yi mbaa bokk sax moo waral tool yi ndax fépp foo dégg ñu leen tool yi Serigne Saliou la daaraa fa ne sabab mbooloo ma fa ne di taxawu tool yi kon lii moo waral ñu naan tool yi muy daara ji kon loolu rek doy na sant yàlla bu wér bi ñëwee liggéey ko démb ba noppi Serigne Abo moo ko wax ne liggéey bi dafa am benn xeetu set gu muy laaj boo xam ne bu mbooloo mi baree duñ ko man kon nag maa ngi sàkku ci yow ak mbooloo mi nga àndal nañ toog ba suba bu ko defee bu subaa ñu ñëw yeggale li fi des ci ab liggéey dajeeg mbooloo mi mën a dem wàññiku su ko defee mbooloo mi nga àndal mën a yeggale liggéey bi ndax set gi ñu bëgg dëgg bu mbooloo mi baree duñ ko man kon dañuy ñaan bu subaa nga fanaan yow ak sa mbooloo ba bu ëllëgee ngeen mën a ñëw yeggale liggéey boobu nag moo waral lii ñu bari ci ñun bi ñuy ñëw jàppoon nañ ne buñ diggee duñ fekk dara luñ mën a liggéey waaye nag pas-pas yi ñu amoon ca ba ñuy jógee Ndakaaru ak feneen fu waay mën a jógee mooy da ngaa amoon pas-pasu boo ñëwee liggéeyal Serigne Touba Serigne Touba nag dafa yur daray neen moo tax képp ku jëm ci moom te ànd ak yéene ju sell rek doo am ak neen faaw mut lu mu teg ci sa loxo loo xam ne da nga ko mën a liggéeyale jëmmam ju tedd yooyu ngir mu sukkandiku ca fay la loo xam ne boo liggéey doo ko mën a jeexal yow ak saw askan waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Jili dañ koy ñaanal moom itam mu yàgg fi te ànd ko wér ginnaaw bi ñu ko ñaanalee sangam bu tedd bu baax boobu di Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ko wér moom mii mat naa ñaanal ndax lii muy def wërsëg moo koy def te day góorgóorlu di ko def ndax foog naa ni bii yoonam mii mu fi ñëw mooy juróom benneelu yoon wala juróom ñaareelu yoon wu mu fi dikk ci ab liggéey woo xam ne lu bari ci mbooloo mi léeg-léeg duñ ñëw kon moom fii miin na ko ab liggéey barki démb ci ajjuma yee ñu weesu yu tegaloo ñaari week-end la fi ñëw ànd ak mbooloo moo xam ne ñoo doon witti tool yi ñebe yi moom mii képp lañ ko sax wootewuñ ko ci rajo wootewuñ ko ci télé te moom mi la ko sëriñ bi santoon ak mbooloo mi mu àndal mu def ko ni mu ko war a defee daje jéeg ngërëmal sëriñ bi tey itam lii ñëwaat di ngóobum Xelkom sëriñ bi di ko ci woo muy jëriñ féete ci Ndakaaru waaye dañuy wax ne moom moo féete Ndakaaru jëmm ji waaye liggéey bi féete na fu nekk ndax buy ñëw fenn fu ci nekk mën naa ni ci région yi mbooloo dana fa jóge ñëw ci jëmmam waaye ci turu itam jamaatu saalihin fii xidmatil xadim bi nga xam ne moom la jiite ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou kon loolu moo waral daje bii ak toogaay bi waaye nag li tax mënuñ koo fay mooy kenn ku ci nekk liggéeyal Serigne Touba li nga ci mën a am mënoo ko am ci genn jaamu yàlla ndax lépp loo def te def ko ci biir Serigne Touba yàlla da koy nangu ndax Serigne Touba kat sunu borom Serigne Touba du ko jëmale lu mu dul jël loola da ko may diggante ak moom la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax loo ñàkk a wóolu sa bopp itam liggéeyal la Serigne Touba te fas ci li nga bëgg suñ borom nangul la kon nag moom mi ñu koy yombalal fab ay oto di ko gaare bu ñëwee rey ay nagam def ay dundam def ay dalam lépp ngir nit ñi ñëw liggéeyal Serigne bi fii loola kat ku am xel xam ni liggéeyal Serigne Touba lañ ca mën a amee ke la ko yaatal yombalal la ko ba nga ñëw ci kooko amoo loo ko mën a fay loola nag du neex a xam fii ndax dañuy dund yor suñu bakkan waaye ñi ne ci biir suuf ku leen mës a yaatal ci liggéeyal Serigne Touba bu ngeen dajee fee xam nañ ne amuñ luñ la fay kon nag moom mii amuñ luñ ko fay waaye nag ñoo ngi ñaan yàlla yokku kàttanam yokku manam yokku wéram waaye bàyyil ko fi sangam bu tedd bii nga xam ne moo koy digal moom itam mu di ñu ci dugal sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér te sàmm ko ba lépp lu bëgg a liggéeyal lislaam bëgg koo liggéeyal Serigne Touba yàlla taxawu ko ci ndox ko nag bi ñu yàlla xiiree ci ñuy liggéeyal Serigne Touba ndax wax naa ku gane si àddina ci ñun dañ lay laxas ku génn àddina yi des koy lëmës diggante laxas ak lëmës nag lii rek a fi xaj muy laxasaayu liggéeyal si kon nag ndokk moom bam ñu ci xiiree ndokk bam ñu ci yaatalee ndokk bam ñu ci woowee kon nag yàlla na yàlla nangul nu ci darajey Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne li desoon ci yërmande ci kaw suuf si yàlla jox na ko te moom toogaayam bii moom Serigne Cheikh mooy toogaayam Serigne Saliou kon li des ci yërmande yàlla jox na ko yàlla nañu yàlla defal yërmande tey ak ëllëg te fajal ñu suñuy aajo zaahir ak baatin ci darajey Serigne Touba Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf Muhammad Suleyman bi zarfi amaziyadi hayma taqul azimami raziyadi Muhammad Suleyman